Discovery, go at throttle up. Alors Jayla, tay nga ñew bisu pamajin lu waral sa téw ah di len nuyu bu baax ba vraiment pama dafa nek suñu frère bu baax invité ñu ñu né faaw ñu téw dal bégal nit ñi dal ñu ak ce single bo xamné mi ngi cartonné déjà atteindre na 1 million de vues je crois wa si si dam am nga surprise nga reprendre ben way sénégalais aimé ko gën peut-être ak li ñu aimé won way bé tamit ñu aimé wat way bi si vraiment damel mom dafa ma pou dolé mom da fa don lo xamné lool la ci don sentu yalla defal ma ci loolu di contane tamit ndax té ñew na sénégalais accueillir ko vraiment mu don lo xamné luma neex la dal inspiration lum la jëm moy est ce que ya ko bindal parole ya ko bindal non binduma ko wa dang ko ñew rek kan mo lako bindal déjà si sama ménagère moko bind yass mo def lepp vraiment moko bind est ce que mën nañu xalat lenen ci yow lo xamné du cover wa nañu xalat confirmation bi nañ ko xaar bu baakha baax confirmation est ce que do parce que gaay dañ ñaan cover bi dafa yomb et puis bien xey ka neex nga ak bat bu neex bi mais bon mais yombul le fi dara yombul lo gis lu neeku mu ni da fi dara yombul yombul non reprendre way non yombul vraiment am nga ay retour yu positif sénégalais ban retour nga am yo xamné neex na la tok nga ne yeex na ko def ñom dal nañ ma xaar Jayla mi ngi ñëwaat légui andi leen lu bestax wa ñu bëggé fo kafrétan nañ ma xaar dal ñamalaat ñu ci damel ku nekk di ma wolu lu ñu wax man yow la jaral nga ma lu ñe amore jege mama de lolu ken xamu li tax ma de la dangen yam bëgg na xam kan moy sa référence ci musique wa man mom ku magal la ñepp xamé nañ mako da ku magal la mën nga yuxu ne mom yow dal koku lu mu def bëgg na man su wéssa dama na man lay wël ndax bëgg gi mako bëgg billahi am nga contact ak mom wona la ci way bi mu xamanté non xamanté wuñ mais xamna lolou dina am inshallah ndax ma ngoy rêver dina am rêver nga def ak mom si rêver na ko bu baax baax ñu ngi lay ha kon ci wa d'accord merci ok ciao